Like a tailor. Get me some clothes for my grandma, for my mom. Hey, how you doing? So, hi. Yes. So we're trying to look for a tailor out here. Huh? We're trying to look for a tailor. Tailleur. Tailor. Tailleur mooy maanaam mooy lan. Clothes that we make. We make clothes. ah ñaw. Yeah. ñaw. Yeah. naa la yóbbu tailleur boo xam ni ku dàq ñaw Sénégal wax ne bu la ñawalee rek boo ko solee tabaski foo jaar ñu tudd la. waaw lépp moom lépp lay def. Big lépp lay def lépp lay def. Okay, like. lépp. tout ay garab boog lépp. dañ la koy laaj tailleur bu mën a ñaw. waaw. na ko dem naa Dakar jar kees dem Casablanca wàcc Korosma jam ñaajo am na lu fay jaay te ma wax la ko xoolal what is your name welcome Ousmane tey dina mel ne ñaari dofi football tus ñu ne bii mbëkk bii penalty bii sifflet bii si place bii ku la laajte faale nga ngi nañ dem. All right, let's go. Let's follow him. let's go. keroog ca bés ba. lay nan ko baaw. la patron. ñu naa la client bu mag. Hi. bu jógee Washington New York City. waaw maa la wax looy. ana gisu xale bi foofu la ñu dégguñu olof. dégguñ dara man damaa jommi tey musuma gis ku mel. Hey. Hello, how you doing? Hello. How are you? Fine. Who's the boss? I am a boss. I am a boss. Right. Two boys? This is a two boss. Yes. Wow. Two boss. Yes. Right. Oh, okay. So we want African clothing. We want African clothing. We want. neen nañu bëgg ñawlu. Right. Yeah, This we is a possibility. This here. Okay. So and Wow. we also want the thing on them. Yeah. The design. The design. Yeah. The design. Exactly. Yeah. daa bi nag. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Is here. And we want five clothes. maanaam 5 ñaw lañu bëgg. waaw 5 ñaw. Okay. ay try. Yeah. So we want 5. We want 2 for me and 3 for her. waaw léegi kii ñett kii ñaar ci li ma dégg. ñaw yi 1 million. waaw. dafa 1 million 250 arrondir ko xam naa li ma la wax. dañ leen wax benn bu nekk $500. da nga dof nii di dégguñu olof liggéey nga. $500. one pièce. 500. one pièce $500. 500 pièce. for one For piece. one clothes? No, that's too much. Huh? No, that's too much. Hey, this is a good. 400 baax na booy benn bu nekk $400 dañuy tekki. bi dégguñu dara nañ leen may. bàyyi ba tey fu ma tey bu ma yàqal. kon baax na. bu ma yàqal. foo. So each of the that's too expensive. It's very expensive. That's too much. Yeah, probably. Okay, good. Yeah. Okay, good. Avance. Avance. Hey, morning half. I'm gonna come tomorrow. It's good. It's Yes. very good. Good. Yes. Thank you. Gunjan, it's nice. laaj ma ka dëggam wóor na bala ñuy jël bala ñuy kii. booy ñii ay dof lañu dégguñu dara. ay dof lañu rek. ku nekk di nga lekk. Okay, so that's good. Yes. dañuy fay leen dañuy fay. non yow. man laaj avance bi nga bala ñuy jël. Allo yaay. Waaw maa ngi ci tayal bi. yaayu lan. Waaw maa ngi ñëw léegi nii maa ngi ñëw. Mën na kami collé ñoo ànd. Waaw ok yaay. Ñu ngi ñëwaat. Waaw ñu ngi ñëw. waaw. maa ngi ñëw. bu ngeen woon nekkoon. Sama yaay ma woo maa ngi ñëwaat suba naa fi jaar. waaw baax na. Waaw kon ñu def noonu waay. waaw.